بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا ونبينا محمد خير الأولين والآخرين وعلى آله الطاهرين وصحبه سوي الخر الميامين مبكي ويرجيرم جتاي جانجلي ويرجيرم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيجي واجتاي بيب دي جيتال سي نيو باك شيخ عبد السلام عثمان di len ñaanal jamm diko sakku ci yeen du siar borom xam xam yépp serigne murtada fay ñing koy nuyu diko siar di siar baax serigne sadiq ñang di siar si ahmadul khadim ak wajotaay bi yépp di len ñaanal jamm ak tawfiix mbokki tay ñu ñew ci garab gu am solo garab bo xamne bokk na ci garab yi gën ci suuf ci waaw waxon nañ fi ay ciosanam fim jaar ak ni mané yagg waye tay meññit mi muy buuy waaw buuy buuy ku ne xam na ko garab mo tuddu guuy lañ cey jëlé diko lek ñu tuddu ko buuy amna tay ñuko sacc ci ay réew jëlé ko fi yobbu ko ci leen réew jox ko leen tour té réew yi ngi koy bu dekk fa ñun nak yalla dañoo may ñu am gannaay bi gën dañ doon jëkënte africain yi jëk ci jëf yi yeneen nit ñu wéx yi daal di jël mbarma waye ñun bañu jëlé mbarma dañoo wax nañu ndem mbar mi mo mëna won jëf yi ne ko darih ñun nañu tiit daal di sanni jess yi ñom ñu jël jess yaa ñu baye mbar mi ñu yar mbar mbarum kesse mënul dara ñom ñu tiyé jess yi ne di dag liñ bëgg dag tay buuy ñu ko yobbu ci marché mondial yi fu nekk diko def naan go xamne naan gu seer la du morom sax naan yi ñu jaay fi ñun xéeti boisson yi ak kan ay yépp yi ñu jaay fi tay bo démé ci yeneen réew yi naan buuy fa gëna seer liñ lay jaay fi bitel boisson 700 francs wala 800 francs soko don bo ci biti fañ koy jaayé mom buuy bitir bu tonon ñango fay jaay parce que 4000 litres ah liñ koy jaay bok xema suñu xaliss man na 4000 bëkk dem ma ngi top ben ñu tole foar fa la ci sama de bu mag ben mahrab bu reuy waye ñu genn fa buuy diko jaay buuy dama tiit bima ko gisee te mëna dekk fa de saxu fa de dañ ko fa yobbu ñu def fa ci ay kaas yi naw kaas bu nek ñuko jaay ben dollar ben real bu tek manam ci xaaliss senegal bi matna 250 ba 300 jëm kaw kaas yu ndaw bo don xeymal fi kop buuy kaasu buuy ben kaas comme doomi noy nga duggu ci kaas bam fess man nak ñam wi bo waxe fo lu mu garé warna jégué 400 francs ci suñu xaaliss ñu lañ ko fay jaayé waaw te ñun fi kilo buuy ñu ko jaayé 400 ngeen nga ser kilo bi danaka waye aw buuy buuy wu lam boko jëlone fi tay senegal fukk dirham lan la koy fay lan la koy jaayé wala ñaar fukk ngeen gaseru buuy reey waye buuy yoyote boko yobone fele lu mu gatt dang ko jaayé 3500 ci suñu xaaliss ñun boko comparer ak seen xaaliss ñom boko na ci naan yi fa gëna seer nga xam dañ koy tutoro ba jigeen ñu ko yobbu sax dañ leen ci naaw ngir loolu ñun nak am nañ ko foko gis rek fi la fekk baax senegal sudan Mali, Somal, ak Guinée ak réew yu ñu wër yeneen réew yépp ci réew yu naari wala ci yeneen réew tuwaabi dañ ko fa duggal bu dut Inde wala yeneen réew yi ci dess dañ ko fa duggal yóbbu ko fa waaye ni mu bare fii noonu bareewul fenn kon mbokki ñun am nañ tey hôpital boo xam ne li ñu soxla woon lépp ci ay docteur yu xereñ am nañ ko muy buuy buuy mën na lépp hôpital bu mag la boo xam ne mën naa fa jàngoro yi yépp ñuy wax té liñu dabbu ci yenen meññ bi yi nga xamné xagn na bu amé Sénégal tamit bari wu fi buuyé len ko ëppalé mbokki buuy lu bar lay fajj té cholestérol bi ñuy wax buuyé ci man garab bu Yalla bind wala cholestérol wacc bindu graisse walu sétal deret motax borom xam nañ wax né mag ñi sax dañ leen di denk ku ci lek ndawal guddi ba muñta ñak nanal buuy bu mujj fenn nanal buuy rek mu raxas ko do am ben problème calcium bi ñuy dabbu ci meew tay nga xamne gis nga meew yi ni ñuy séré ak façon meew yi ak meew bo fi mëna indi meew bi lu mëna toll li ne ci buuy ci calcium mo upp fouf li ne ci meew li nekk ci buuy ci vitamine C mo upp fouf vitamine C bi ñuy dabbu ci orange ah mbokki buuy lu bari ay ndariñ la baax lool
di jariñ lu bare bare te amul benn conséquence nag ni ngi koy gisee noonu baax ci biir waaw biir waaw baax ci deret waaw amul benn feebaru deret bu buy du réglé waaw yëpp boo fi indi rek tuberculose yeeg feebaru deret bu ma doon rek buy da koy réglé waaw te buy la nga xam ne moom rek la nit ki di jëfandikoo mu mën a fexe ba mbooleem yaram yi fu fi deret wala yegg wala ndox wala liquide buy soo dee jëfandikoo buy mu yeggale ko fa buy rek mooy naan gi nga xam ne boo ko naanee mu raxas mbooleem sa yaram yëpp waaw nettoyé yaram xam nga am na garab yu baax xam dana na garab sangam jëfandikoo ko mu raxas sa rax mu res mu raxas sa pancréas sa gàddaam mu raxas sa xol mu raxas nangam buy ne boo ko naanee yaram yëpp lay boole nettoyé ko tout waaw yaram yëpp lay raxas boo jëfandikoo buy sa yaram yëpp lay raxas du ci bàyyi benn tooke benn wiris du ko bàyyi ci yaram wiris yëpp lay raxas tooke yeeg microbe yeeg yëpp du bàyyi benn te moo ne day ni mu lambee marché boo dem fekk ko fa boo ci jënd bët bu sëriñ man ci amam kaas te mboo ne mbokk yi de li nekk ci xëy naan benn kaasu buy li ngay lekk ci orange wala banana wala nga koy lekk ci wala ngay dabu ci yenn ci meew yi wala nga koy dabu ci yenn lekk yi xam orange yooyu baax nañ waaye buy da leen a gën ci ak wet waaw ndax orange vitamine C bi ñu ci dabu buy ko ëpp la juróom benn yoon waaw li ñu calcium yi ñuy dabu ci ay banana yooyu buy la ëpp la juróom benn yoon waaye li ci xëy naan benn kaasu buy defal sa jënd sa fukki dërëm buy rek xooj jëngal ba mu sii nga xend ba mu set nga naan def ko ci loxum yàlla mii rek boo neexee def ci suugal boo neexee ma njëriñ naan li mën a jariñ nit ki bu ko nit ki saxoo yeneen garab yi mënuñ koo jariñ loolu surtout garab yi ñuy fabriqué waaw surtout garab yi nga xam dañ koy fabriqué waaye ci wàllu raxas deret ak dolliku ay ferñeent ak doxal xermonaat bu nekk ci yaram mu fexe ba xermoon boobu di liggéey la mu war a liggéey kooku buy da koy def waaye mbokk yi bokk na ci jox yaram énergie bi nga xam ne yaram yi tey dañu si am day xëy day tayyeel ba fekkee yaram yi moo ñàkk énergie amul courant yaram yi amul courant waaw wala nit ki rek jek ñàkk appétit du bëgg dara fekk yaram yi dafa am yu mu manqué dafa am ab xermoon bu doxul ci yaram yi soo jëfandikoo buy nag day doxal loolu waaw mbokk yi bokk na ci njariñul buy day dafa bokk ci yi nga xam ne day aar yaram yi ci xeeti feebar yu bari antibiotique original mooy buy di gën a wér doom yi ñu fi naan boo ko naanee dalay fekk day aar nangam ak ñàkk yi ñàkk xale yi naan day aar jàngoro sangam ak ñëw ak yooyu yëpp wax nañ ko waaye buy leen gën parce que buy moom yàlla ko liggéey naturel du piquer buñ koy piquer loolu la lañ ci doon ma nga ci àll ba sax waxtaan nañ fi garab yi yàgg mën a yàgg ak la jëne ci ay xeeti njariñ ya ci mag ñi daan def waaye jëmmi meññit mi mbokk yi mbooleem piquer yi ñuy piquer nit ñi mbooleem ñàkk yi ñàkk nit ñi lu mu mën a def ci yaram la buy di def ci yaram moo ko gën fuuf te naturel la doomu aadama amu ci aw yoon yàlla ko bind te itam lu yàlla def soo dajaloon li ñu def lépp la yàlla dafa ko gën te garab la koo xam ne yàlla ko bind kenn laalu ko yi ci des yëpp nag nit ñee ko ewante xañ na am na ay njariñ yu ci nekk na mi amee ay njariñ mën naa amee ay lor waaye la yàlla def moom amul lor amul lor mbokk yi xoolal tey unku ni mu garaawee nga xam bu sawee ci aw ñam ku ko lekk maara day caali sa mbàq mën naa nëpp wala nga jël ci feebaram dootu wér wala nga jaaree ci faatu waaye mbokk yi saw unku bis bu unku sawee dara nga lekk amul dem fenn xoojal buy jox ko mu naan mu deñ moo tax mag ñi ci bu njëkk danaan jël ay xott bi di ko roof seen yi pour unku yi ndax nit boo ko roof ñaareel unku da koy sori waaye tamit ak wàllu wërsëg waaw dayaa nga fekk ci néegi mag ñi néegi ñax yi càkkaar yi yooyu yëpp ñu ko fi roof fekk ay am na ay xam-xam yu ci ne waaye nit ku lekk poseen nañu xooyal buy jox ko mu naan jëlee naa saw unku fu mu ko fekk arrêté ko ni ki ñam mu mën a lekk unku bu ci mën a saw nañu xooyal buy jox ko gratuitement fukki dërëm rek mu wér du jar dem fenn te bu noppee fajal la leneen mbokk yi tey feebaru xol ñëpp nga koy jàmbat moom xol te moo ne day li ci buy ci faj
tawati xol yooyu ak defar fepp dara di ba mën a dem ci xol bi normal di dugg di génn xol bi mën a puus mooy di ko puus ak xëcc li ci buy man ni wana garab ko ci man. Waaye mbokk yi buy bokk na ci yi nga xam ne boo koy naan day yaatal tiwoo yi nga xam ne mbungal yi nga xam ne ci la deret di jaar muy sadid yi surtout ñu tudd ay saraayin nga xam ne ñoom sadid yi sew la ñu doon ñoo yóbbu deret ji ca catti tànk yi ca baaraam ya di ko yóbbu ci kaw bot bi ca yuur ga di ko yóbbu ci catti baaraam yi di ko yóbbu ci concee fépp foo xam ne rafa yegg sadid yooyu booy naan buy day taaweeku maanaam day yaatu day ubbiku mel ni tiwoo ndox boo def fii musak nga sécurité ko ndox mi jaar normal day set wicc buy boo ko jëfandiko noonu lay def sa tiwoo yooyu maanaam sadid yooyu dara ji war a jaar waaw. Waaye bokk na ci mbokk yi buy day raxas ay kilaa tey seeyal xeer yi ci nekk waaw dana tax deret ji di dugg ci kilaa yooyu nam ci war a duggee di génn nam ci war a génne te loolu bu dee am problème doo dégg mukk nit ki mën naa dund ba moo tax mag ñi danaan dund ba am téeméer ak ñaar fukk mën na ca tool yi mën na ca lépp te doo dégg ñu jaawal benn tawatu kilaa wala benn tawat ci seen cër yi ndax boobu ñoom danaan jëfandikoo buy ak yeneen meññ di ci des. Waaye mbokk yi nii war a gis kuy jëfandikoo buy amee problème crise yi waaw waaw crise yi ak sactate ak dimaxia waaw crise de cerveau déedéet wala crise cardiaque doo ko dégg alxalbia ak nawabaatul xalbia mooy crise cardiaque yi nga xam ne nit ñi dañuy jekk nit day taxaw fii ñu ne jekki ñu ne dee na comme ni ma xëy bare léegi ci réew mi affaire du tawatu malaise yi gis ngeen ko yëpp te moo ne bu yëngu nii ci marché bi di ko faj te ñaata ci xaalis da ci nit ñi di dépassé ci ordonnance parce que li dal suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ tudd ay patron nga xam ne ñu ngi ci bureau yi wala ñu ngi ci kii yi tey lekk yi nga xam ne ñoo nekk yi ñu fabriqué seen yaram yi mën naa rafet macha allah kaw gi mais biir gi moo dul baax parce que dañuy nuru gënaal élevage rek comme élevage yi ak ordonnance li ñu wutee nga xam ne biir gi pour dañuy bari garis dañuy bari cholestérol pour deret ji mën cee jaar ci tiwoo yi dem ak ñëw day fat te loolu arrangé wul xol bi moo tax ñuy gaaw a am malaise wala ñu am yeneen tawat yi nga xam ne ñu bari ci borom àll yi dañuy di ñaan kii faatu na dafa amoon crise cardiaque dafa amoon crise de cerveau dafa amoon problème malaise nangam et cetera kaw gi mën naa rafet boo ko xoolee parce que da ko mais yi muy dundee day yàq yaram pour deret di sëruy ci yaram yi du sotti day bari garis wala mu bari yeneen wala xeeti naan yi ñu jëfandikoo couleur yi ñu ci def ba muy couleur noonu fi mu ñu bëree bëri tey tawa tres yi xeeti naan yi ñu fabriqué def ci benn goût mu couleur ko couleur boobu bokk na ci yoo xam ne dañuy yàq res wala ñu yàq ab cër te duñ koy bàyyi xel te loolu ndeysaan docteur bu mag wax na ma ko mu ne ma tey boo sine borom xaalis yi bari di faatut jàngoro si di leen rey mooy xeeti naan yi du ma tudd benn naan yi nga xam ne lañ cay def ba tax mu mel nangam mu ne ma yooyee mooy def noonu res wi ak yeneen ak yeneen mais mbokk yi kon ñaari problème yi nit ñi di gën a jàmbat muy problème mu cerveau nga xam dañuy gaaw a nelaw parce que nga fu dañuy am problème mu cerveau dañuy xëm léeg-léeg jékki-jékki nelaw wala ñu jékki-jékki rek daanu crise maanaam di say nga gis koo xam ne problème xol lay doon muy crise cardiaque yi ci aju yooyu yëpp bu ko buy di koy saafara waaw. Waaye mbokk yi buy day wàcce tension te tension bu yëg bokk na ci yi waral xol bi di daw noo xam wutu dawee noonu mooy gaawaay boo xam ne dem ci ay 120 wala 100 nangam loolu mën na dem ba indil xol bi problème mu crise yi ngeen di dégg waaw. Waaye day wàcce tension day régler deret ji ba nga xam ne xol bi dana ko mën a xëcc normal ak delloo normal. Mbokk yi calcium bi ne ci buy mat na ñaari yoon calcium maanaam mu ëpp fuuf calcium bi ñu dabu ci meew comme ni ma ko waxoon sànq waaw. Mboolem xeeti yeneen gàncax yu bari tey ñu ngi koy dabu ngir ab calcium ba ca nekk wala énergie ba ca nekk fekk buy mat na leen juróom benn fukki yoon ak juróom benn dañ cee dabu da nga koy fekk ci benn buy rek nga fekk ci loolu te burul ci benn buy boo demee ci yeneen ñam yi da nga dajale yu bari muy mat ay 20 ay nangam bu dee buy 66 lay nëpp la ci wet googu waaw maanaam yaram capacité biñ ci soxla wala énergie biñ ci soxla ñam yi leen ko buy ëppale mat na 66% waaw par rapport ak yeneen ñam yi ci des. Wàll yi nga xam ne xeeti garab yi nga xam ko nit jëfandikoo day dox digganteem ak cancer suñ ko comparé ak bi ci buy am
buy mat na ko juróom benn yoon waaw. Vitamine C bi ma waxoon sànq nga xam ne moom lañu dabo ci orange ak orange ni mu baaxee ba tax ngir vitamine C boobu buy mat na ko juróom benn yoon. Xeeti ñam yi ñu lekk ngir alliage bi ci nekk muy ñu koy dabo ci xeeti ñam yi ngir di ko jëfandikoo ngir mu mën a aar xol buy am na ci juróom fukk maanaam 50%. Ak yeneen yu bëree bëri bokk na ci wàcce tàngoor naan buy rek si buy naturel day dindi tàngoore yaram yi nga xam ne du naturel bu ko nit ki naan day régle tàngoore yaram yi moteur bi lay régle ba du tàng du ëpp moo nga am oto bu bees bu am réateur bu bees ñoo yem waaw du gaaw a tàng waaw. Mbokk yi wàllu soqar yi ngeen di seen sax bu nit ki jëfandikoo buy def ko traitement boole ko ci dund ki soqar boobu day arrêté. Ak xeeti tawat yi nga xam ba dalee nit mooy gis nga nit ko xam bu xawee doon mag rek tàmbalee sëgg gaaw a sëgg lool lunk noonu nit ñi nga xam ñu ngi seen ñuy lunk noonu su doon defandi koo buy di leen dal parce que njooy-njooy yi newoon ci yaram wi liquide yi nga xam ne ñoo waroon di tooyal sanu yi di tooyal fépp ci yaram bi ba yaram bi lu ne di dund ñu mel ne tool booy suuxat soo suuxatee ñax mi màgg gason yi màgg lépp màgg soo bàyyee nga gis mel bu gëjee taw gis nga ñax yi ni ñuy laxe noonu sëgg wàcc su tawee nga gis ñu sigg buy noonu la mel boo koy naan noonu lay def sa yaram sa benn cër du lunk mbaa muy dëng wala yax guy am problème wala sidit guy lemb déedéet lu ci nekk rek moog tool bu ñu suuxate am léppay màgg waaw. Mbokk yi jëfandikoo buy day aar yaram yi ci wàllu cancer waaw dana aar nit ki ba du am cancer kon buy mbokk yi lu bari njariñ la ñun nag dañ ko fee bàyyi dem di wuti yeneen waaw di wuti yeneen te fekk na sunu borom jox nañu garab boo xam ne niwaane ku mu ko jox waaw niwaane ku mu ko jox yu bëree bëri tey ñu ngi koy dabu gis nga potassium buy ëpp potassium bi ne ci banaana potassium bi ne ci buy ëpp ne ko juróom benn yoon waaw gis nga banaana li mu baax kon mbokk yooyu soo ko doon lim day bari bu ëpp waaye njariñu buy ci nit moom kiimaan la kiimaan la kon loolu lañ ci doon jàngale ñu ngi nuyu waa jotaay bi yëpp di xam ne buy daal raxas deret ak raxas yaram tout tout nag cër yépp mu raxas ko yaram yi sedd wicc nga xam ne benn fayrosaat biris benn microbat muy jarasim doo ko di si yaram del naan buy te moo ne ku ne boo yéene ci masa buy fukki dërëm yu jaay leen te tey ñu ngi dépassé ay junni ci hôpital yi ngir faj benn feebaru xol wala problème mu crise wala problème mu yaram bu taq kilaa yu taq gis nga bu nit ki amoon jafe-jafe kilaa bu taq dem hôpital li ñu koy feeye ko ci alal ay junni lay doon te moo ne fukki dërëm buy de bu ko doon saxal tey léegi tey bu matee weer rek yaram yi set wicc kilaa yooyu set ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sun borom mu may ñu tawfiix te may ñu fekke koor gi ci jàmm ak salaam nangul ñu ko may ñu fekkaat yu bare bari wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.